fare ci diggante Koupantoum ak Payar Koutiaba Wolof nekk benn bërëb boo xam ni bare na ay màngaankat ci wàllu càmm ñoo xam ni dañ fay dikk wala di fay romb soxe ko fële nga xam ni moom mooy ca booru Daara Jolof. fii nag askan wi daal dinañu ñaawlu li nga xam ni seetlu nañ ko ci wàllum càccub jur gi. Abdoulaye Ba maire bu Koutiaba Wolof di ñaax askan wi nañu gën a xippi seen ay gët te xam ni ñoom rek ñoo gën a mën a jàppale seen bopp ngir xeex lépp lu jëm ci wàllum ñàkkub kaaraange gi. ñun population bi ñoo war a taxaw ndax ñun ñoo kii nubbutu ay sàcca yi fekkente ne ñun duñu nubbu sàcca yi dootul sàcca waaye sàcca ñëw si man mu jàppama ay xarit mu nekk sama kër fanaan foofu ma defal ko dara guddi mu yoxos jël alalu sama dëkkandoo man maa nekk sàcca bi li war a safara sàcca bi kenn ku na bañ a wàcca sàcca demoon na si commandant gendarmerie fan yàlla waxtaan na ak moom ba ñu juboo mu ne ma est-ce que am nga foo def brigade ma ne ko inshallah 2018 ancien communauté rural bi dinaa ko defar ba mu baax mu ne ma heure boo ko defaree dinaa indil ay foofu ay brigade gendarmerie. ci lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram askan wi itam bëgg nañu ñu daal di leen jàppale ci wàllu ay liggéeykat yu demee ni ay sage-femme ay infirmier ak yeneen yu ni mel. waaye nag ba léegi ni si ñu ngi gën a yittewoo mooy dispensaire bi fi nekk ñu daal di koy fulandi mu daal di nekk benn centre de santé ba ëllëg si biir bu fekkente ni am nañu lu ñu ittewoo ci wàllu wér-gi-yaram ñuy bañ di jéggaani di dem ci Koupantoum wala ca Tambacounda.